Baye Niass ci jàngaleem ci ndaw yi ak toppatoo ndaw si li ngeen ma laaj yéen ci sabab bi bokk na ci fexe ba ndaw yi duñ jëfandikoo lu xaraam déglul fii mu ngi fay wax ne wa iyaakum wa zina wa tëndeku leen njaalo ñu ne ko lu tax mu ne dafay dégrader nit ci ngëm yàlla te loolu tey lañ ko gën a mën a wax de ndax tey lan ndawal jullit bi moo xam góor la wala jigéen la tey la ko njaalo yombu xoolal nag bàyyi ca 28 29 laay bind naan wa iyaakum wa zina waay samay doom samay taalibe góor ak jigéen wëttandiku leen njaalo ba leen njaalo ñu ne ko njaalo lu may def mu ne dafay dégrader xale ku bëgg fi nga jëm damm te yow ngay fen di xale neel carax rek ci buntam njaalo bàyyi mu ne danañ la dégrader dootoo doo dara mu teg ci nag lu ma neex mu ne wa man raa minkum imraatan yuhibbuha wala araadaha fal yuzawijha ku gis ngeen ndaw su jigéen su mu bëgg na ko takk mu teg ci nag lu ma gën a neex mu ne bu mu ko yàqal nag li xew ci réew mi diw lii la bu mu ko teree takk waaw problème yi nekk yëpp xamuñu ko gën a xam Ibou Diouf ne na subhaana man basatal arda sant leen buur yàlla baabulaahi ñëw na soodaan bi ngay tàllal suuf si le mu ngi fi fa duwut waxi mbedd rek waaye billaahi mën naa koo leeral Baye Niass bi ñooy dénd suuf si mu ngi fi ne njom mu toog loolu du waxi mbedd rek waaye billaahi mën naa koo leeral ak ama koo xam liñ ne nii wax na ci bàyyi ne na ku gis soxna soo bëgg demal nga takk ko te bañ a njaalo dafay dégrader ni dafay yàqal ndaw bëri na ku ngeen gis mu ñàkk wërsëg njaaloo ko tere am wërsëg bëri na koo xam ne lu mu xam mu yàqu barki ne man maa ànd ak bookar maa ne nii ñoom suñ xarit bu ñooy tudd ma ne ko diw daal li ma yaakaar ne moo tax otoom bi man ta baax bët bu set mu ngi ci garage mécanicien day njaaloo maa ko wax bookar mi bookar nga ne toog ma ne ko diw daal li ma yaakaar ne moo tax otoom bii moom daal ñun ñëpp a ngee dawal waaye man ta dawal otoom bi gën a seer suñu oto bi gën a koo gën a baax moom bu dëkk ci mécanicien yi day njaalo billaay bookar dégg na wax ji waaye tey la door a xam ne Baye Niass a ko wax Baye Niass mu ne ndawal jullit jeune koo xam ne dangaa nekk ci jamono jeunesse wëttandekul ko njaaloo soo njaaloo danañ dégrader sa ngëm yàlla soo njaaloo sa wërsëg dana yàqu soo njaaloo da nga gàtt fan njaaloo dafay gàttal nit fan mu ne nag ku ci gis jabar jigéen joo bëgg nga dem ñu naan la noo koy takkee te moom nangam la Baye mu ne nangam la yi ci réew mi aljahalatu la réer la bu leen kenn dugal ci réer ndax yéen bi ngeen ay ñëw di ànd ak man pour ma tàggalee na la réer a taxoon est-ce que mba Abdoulaye kenn du kii Baye mu ne ñun li ñu booleeg moom mooy génn ci réer mënuñoo delluwaate suñ bopp ci réer damaa bëgg a takk dagga sambu ñu naan la noo fay takkee du sa nawle Baye mu ne loolu moom réer la dagga sambu ñooy ñan ba duñ leen takk yow yaay kan ba ne waroo fay takkee tay ba ñu ngeen laa bëgg jabar ñu koy téye seetal feneen foofu tam ñoom ak ñoom ñeneen yéen la mooy lan Baye mu ne loolu jeexalatu la loolu réer la ak réer bu kenn incarné réer ci biir taalibe Baye sëriñ bi nag li gën a jafe mooy topp ko bi aqwaalihi wa afaalihi Cheikh Ibrahima xam nga ne loolu moo gën a jafe Baye moom ñu bëri ñu ngi koy topp ci fi mu neexee rek waaye buñ la laalee rek nga mer ma wax leen nag lu mu ci liggéey lu rëy Cheikhaani wulu tulba ci Murtani alawi la bi tey doo wax nit ñi luy alawi ma ne mooy dawaali la doo ma laaj luy dawaali mooy dawu aliyin na Malbn yóbbu loolu mooy dawu aliyin mooy koo xam ne askanam bi dafa yéeg ci Ali ibn Abi Talib Cheikhaani wulu tulba dafa am kum yar defar ko ba mu baax mu bëgg ko may jabar waa ji am xam-xam lool mbokkam yi ne ko du ci dal waa ji nangam la doo ko ko may mbukk kat mu bind leetar Baye waaye la Baye tëjee leetar ba moom laay wax rek ñëpp kontaan Baye ne ko nangam ak nangam ba ca kanam mu ne ko may ko Baye ne ko may ko moom loolu moom mu féetee boor maanaam may ko benn ba may ko yarekat bi mu ne ñu may ko ki gën a xam ñëpp mu ne ñu may ko aadamul arwaahi mu ne ñu may ko aadamul arwaahi mu ne ñu may ko xam nga ko kenn gënu koo xam mbokk gi Baye mooy aadamul arwaahi
waaw wax naa ci pinc mi daaw ci gàmmu hat gi bi may waxtaane hadiisu ruux na Baye Niass li tax dëkk bu mu dem buñ na ko jàngal làkk yi mu bañ nangu wutal jàng wenn làkk xam ne ne jëmm yi ak làmmeñ yi roxo moo leen conduire loxo moo leen ay commandité bàyyi di wax ak roxo yi bàyyi jëmm yi moo tax ñëpp nangul ko te déggul seen làkk yi ku ngeen tasee sëriñ bu ko mën na ko def lu ëpp 40 et quelques làkk gëm la te yow ma soo dégg weneen te bëggoo koo dégg suñ la ko bëggee jàngal nga bañ te yow dañ lay déglu dañ lay gëm te booy wax ñu da jooy da joxe te yow arab rek ngay wax te ñëpp dégguñ arab daf fee bàyyi jëmm yi ak xol yi ak rox ak kii ak xol yi ak deret ya yàpp yi ak may diw gi da wax ak roxo yi roxo moo commandé lépp li la koy xamal suñ na roxo ga génn na rek dee naa cay tegu roxo gi duggagut ju doogut de roxo gi duggagut su ndaw si tolloo ci roxo gi duggagut du ngeen dégg mu ko juddu na ju doogut rek ngay dégg bàyyi ne ko Cheikhaani may ko sa doom ji déglul nag li mu cay teg bàyyi ne ñoom dañoo wax bi nga alquran dañoo war a bi kii askan man ma fooga ne fa kaana naa nufiqa fii na suuru fa idaa nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum wala yatasaaluun man murtali ma fooga ne wal nañ bufte bi ba pare ndeke moom taalibe bi xam nga si ñoo xam ne nañ bés nañ ci ba ñib si léegi nag sëriñ baa ngi noonu raay naa ba wàcc ci yi yëpp ma doon tudd waaye loolu taxutoon maa jóg Baye Niass mu ne ndañ jàng te xam mu ne benn bonut ci wax na ci mbindam ne nit ki war naay xam ba xam lu ñuy defaree koo jaara yi xam xale yi xamuñ ko koo jaara mooy kuddu nit ki nag xam ba xam nu ñuy defaree kuddu wax na sax lu gën a garaaw avant muy ñaanal Israël 1946 Baye dafa wax leneen dafa wax ne yow yàlla kañ nga may won ci taalibe yi wala ci jullit ñi ku mën a defal missile ndax mu nekk anti missile suñ diggante Israël kii sëñ bi leneen la loolu avant 46 la bi 46 47 ñu lakk masjidul aqsa ci laay wax naan yow yàlla toroxalal Israël walaw bi sawaariqa dajjaju même su fekkee dañooy toog rek ay missile da sotteeku ci seen kaw yow yàlla alagal ma Israël même bu fekkee dañuy xëy ñoom bés rek ñu jóor ay missile ci seen kaw te njëkk loolu mu ngi wax ne taalibe yi nañ góorgóorlu ci xam technologie xam addina bi bàyyi du sëriñ buy toog ci sajaada bu toogee sajaada addina tukki léegi nag du wax yaay daanu de li ma wax ni du waxi daanu de bu toogee sajaada musiba am kooku mooy Cheikh Ibrahima ridwanullahi taala alayhi